salaamaaleykum sëñ bi di ko waxtaan ak yéen rek ci Fatoumata Fouta Tampi Fatoumata Fouta Tampi nee na day xas soxnay Ousmane Sonko yi ay waay Fatoumata Fouta Tampi luppe Fatoumata Fouta Tampi tu es luppe oh Fatoumata Fouta Tampi maanaam da ngay xool sa kanam sa jëmm nga xool jëmmi ñaari soxna yi bokku leen te roy du nduroog piir pom du moromi new yow tey jii ñaari soxna Ousmane Sonko yi yow bu nee la waxal loo leen di wax yor sa làmmiñ bu ñaaw rek Fatoumata Fouta Tampi yaakaar ne yaa ñaaw làmmiñ ay waay Fatoumata Fouta Tampi yaakaar na ne yaay ñaaw làmmiñee yaay moo jël coupe ba ñaari soxna Ousmane Sonko yi ak lu mu xat lu mu tuuti seeni doom ñi ngi toog seeni pooj yow li la gën a met sa àdduna sa dooma la ko teg sa doom matoo conseil yow maanaam matoo conseil mënoo ñoo jox leçon de morale te mënoo ñoo découragé loo de découragé Fatoumata Fouta Tampi sa problème ak sa doom nga dem régler ko ba pare waxuñu de sa doom moo ko wax sa doom joo jural sa bopp moo ko wax ñun waxuñu ko de xamal nag luñ la waxul voilà bye ok